pour faire ci ñaari région muy région bu Dakarou ak région bu Kees bu juroom ñenti waxtu ci guddii joté lay doon ba 6h du matin gouvernement bi nek ci région d'urgence bo xamanteni ni ci lañu jëlé nak togal bi ni la ni daal di jaaré kon tabbi ci édition spéciale bo xamanteni ni dañ ci waxtané nak dogal bobu ngir waxtané ko ci kanam touti docteur Cheikh Mbacké Lo dina and ak ñun ci téléphone bi wayé neug ni docteur professeur Daouda Ndiaye mi ngi ci ligne bi ak ñun professeur ñi ngi lay nuyu Daouda Ndiaye recc na ñu taxéralu aslaf mu ñew ak ñeneen ño xamné dinañu am nañu yaakar ci andat ak ñom ci waxtaan wi nga xamanteni ni mom lañu fasiyene sos kon di ci waxtaané nak édition spéciale bu ñuy waxtaané ci état d'urgence ak couvre-feu bo xamanteni ni bi yon ci Dakarou ak Kees lay yam soxna Aïda Sow Diawara honorable ñi ngi lay nuyu waaw no gisé dogal bi yow wa dogal bi de yaakar na ni dafa yeufa ñew sax ndax bo gisé kay ni mu baré wax deug yalla dañu jaxlé man fi ci sama commune rek déjà ni ñu commencé rek amagum na 13 cas kon nga xamné yeuf yi doyna war té nit ñi duñu tak masque té dañuy dox guddi comme bëcëk donc défé na né mesure bi dina tax nit ñi wañi dem bi ak ki bi dikk bi ci guddi gi amass dañuy dox ñu dox ko bëcëk té guddi ñu tok ndax dem bex dikk bi moy tax fièvre bi di yok ndax fièvre bi amul tank di dox ñun ñokay yoré di and ak mom di dox di dem di ñew kon défé na buñu wañé dem bi ak dikk bi dina wañi fièvre bi dina wañi évolution bi ndax ni muy évoluer mi dafa metti première tour première vague sax melul won ni bi mom dafa metti ndax ni mu démé dafa gaaw dé yi baré kon défé na né mesure yi mom dafa yéxa ñew sax man ci sama xalaat ñu déllu ci wat ci yow ci kanam touti bu féké docteur Daouda Ndiaye yexewul kon ñu dess ak soxna Aïda Sow Diawara nek honorable député maire golf sud yow ci gox bi nga xamni fofu nga nek nonu ndax yok bi ni mu yokko ci yenen gox yi non ngeen ko némé ko wala astane amna ci waaw non lañ ko xeyna liñu amone ci première vague bi amaguñ ko ñaanuñu yalla amaat ko sax waye nak ci digënté bi mu ko doré ak légui rek amagum nañ ci 13 cas kon xam nga né lolu metti na té nak wax dëgg yalla man en tant que député waxuma rek sama gox mais Sénégal yépp lay wax tay ji buñu défé nak Dakar ak Thiès nak kay dafa baré té dañu ñom ñaar dañu duggalanté kon yaakaarané lolu population yi war nañ ci sante yalla té respecté it mesure bi baña bayyi police ak yoy di len bundu xatal ku nek na japp ne 21h bu jotté war nga tok sa kër ba 6h du matin défé na né lolu mom wax dëgg yalla warul metti ndax japp nga ni jafé jafé yi nga xamni nit ñi mom lañ doon jambat ci couvre feu bu ñëk ba yoyé ak évolution yi nga xamni gis nañ ko yépp ci digënté bi ci jangoro ji tejaat bi dina mëna doon lo xamanteni ni luy wéy lay doon waaw waay xam nga tejaat bi téréwul kenn liggéey ndax 6h du matin mën nga jëg doxi ba 9h ci guddi kon défé na né jafé jafé ñu amoon ci bu ñëk ba ndax bu ñëk ba d'abord fièvre bi da doon soga ñëw xamuñu ni ñuy suñuy tek suñu tank kon tay ji defé na né nit ñi gis nañu fièvre bi gis nañu dégâts yi mu def kon defé na né warul indi jafé jafé ku nekk na fagaru organisé wu ba nga xamné fu 9h joté dal nga tok sa biir kër fu 6h du matin joté bo jullé ba paré mëna génn doxé say soxla defé na né jafé jafé yi du metti comme ci première vague mais yow est-ce que en tant que maire dina am ay mesures spéciales yo xamni mom ngay jël lu jëm ci walu marché yek barab yi nga xamni yow ya ko yor man nga ci am sañ sañu tejj ak tijji wa tay rek waxtan na ak chef de poste yi nga xamne ñoo nekk ci sama commune ndax am na ñent poste de santé tay rek waxtan na ak ñom ne len fokk ñu réunion ñu sét naka lañuy defaat ndax ci première vague amon nañu waxtu yo xam dañu dem tejj marché am jour yo xamne marché bi day ubbi ba ca dess benen bi tejj donc fokk ñu waxtanaat xol yeen mesure lañuy jëlaat ben nga xamne fièvre bi dal du mëna metti torop ci nit ñi nga xamne ñoo nekk ci commune bi donc loolu moom ala kulli ay fokk mu am fokk comité de veille bi et d'alerte bi réunion xol yeneen mesure lañuy jël pour que dimbalé nit ñi ba fièvre bi bañ def yàq bu bare bare mais amul lenn loo xamante ni ni dogal ngeen ko ba tëral ko fas ko yéene jëfe dogalaguñu dara ni ma la ko waxee tey la réunion ak délégué de marché yi délégué de marché yi tey rek ñu ngi woon ci man ci maire yi il faut que ñu waxtaan
man kenn duma jël dogal bi il faut mu nek ben commission bo xamne ñepp ci wax seen xalaat ndax nit ñi nang ko parce suma toggé sama bureau rek décider te fekk arrangé wu nit ñi lo leen di dogal fa nga waxtaan ak ñom bañu and ci bu ko défé ñu mën ko def waye bo jëgé rek dogal té waxtaano ak ñom da fay dal di indi ay jafé jafé waxtaanu fi dès demain demain ci suba amna réunion assemblée waye suma ñëwé rek damay woté réunion ci ngone gi ñu xol ni ñuy doxale suñu commune ñun tamit ci walu jangoro jojo fek gi nga xamanteni ni mom motax dogal bi mujjé ñew ni daadi ñew ci walu kër docteur yi nga xamni yow ño nek ci sa mairie ndax débordement amagul fimné ni ñi ngi man di wéy di jankonté ak li walé ko ci ay malade yu koy amé ba fimné wa xam nga man sama commune ci la hôpital dalal jamm nek mais dalal jamm fi mu nek wax deug yalla baré na malade buma yégué buma yabone fess na sax donc évidemment dalal jamm nak du sama commune nak fi ñëk hôpital la bo xamné fu ñit fièvre tamit ñu indi parce que centre la bo xamné day accueillir ñi nga xamné dañu am covid mais fi mu nek ni fess na donc débordement dimanche bi rek dama fay jaar mané waaw fi mom xumba na ci dimanche bi donc dur dire que fièvre bi mu ngi def ay dégâts yo xamné nit ñi xalaataguñu mais xam nga état central mom day xam lu xew motax ñom dañuy jël mesure buñu jëlé mesure nak fekk na ñom ñu xam li xew motax ñu jël ko nit ñi nak dañuy vivre au jour le jour duñu xam réellement li xew ci dëkk bi ay de saw jawra da ngay dess ak ñun ñu wéyal waxtaan wi ci kanam tuti ñu wara and ak docteur cheikh mbakelo mom xam xamam macc ci walu santé publique señ lo ñu ngi lay nuyu cheikh ma dina ci wara mëna amaat comme bi passé dét waaw mais 21h ba 6h du matin wax deug yalla du téré kenn liggéey pour nga am ci lo japp du tax ñi nga xamné dañuy jaay lek dinañ mëna jaay ci bëcëk bi ku bëgg jënd di nga jënd bala parce que ci même ci mesure bu jëk ba da ngay gis timis buy jot nga gis xalé di daw ci ko ñi am na bis dama genn mané lu xew ñu ne ma dañuy jënd lu ñuy lek bala couvre-feu di commencer donc du téré kenn liggéey du téré kenn lek parce que lu way di liggéey bo yow 6h du matin bala 21h wax deug yalla 6h du matin ba 21h war nga ci mëna dox li ngay dox yëp 21h nga tok ba 6h du matin nga jogaat defé na né lolu du yaq lu bare en tout cas ci li nga xamné moy dundu nit ñi donc mesure yi mënul nek ben pour le moment parce que balé beccëk la won ak yépp ñu tej marché yaax yépp donc fallait que mo am mesure d'accompagnement waye bi yoon nak wax deug yalla defé na né du téré ken jaay marché du téré ken jaay lek du téré ken nak ki guddi gi dal mo am problème té guddi gi nak wax deug yalla lu waye wëra du jënt rek mo ko li jënt ci journée bi bu guddé nak nga tok xaar ba set ndax loolu yépp pour sam la sam wër gu yaram ñi ni sam leen donc loolu nit ñi war nañ ko mëna nang xel mën na ko nang Madame le maire honorable député Aïdé Sow Diawara nga dess ak nun ñu andat ak yow ci kanam tuti Cheikh Mbakelo ñu ngi lay nuyu